ba mi ngi leer day gën a leer. salaam la famille Kër Baye Bëgg production maa leen nuyu bu baax di leen ziar di leen baalu wax di jégalu ci génn vidéo yi gis nga gars yi rek yaa ma gën a xam nekk ci IT mais incha allah abonné leen partagé like yi incha allah Kër Baye Bëgg ci kaw ci kanam tey mel ni lu bees tàq kon action. kon gars yi ñoo gisandoo ndaxte xaw ma ndata way naa lu neex way jëlaa doomu ndayam kon jëlaa xaw ma lan nga ko jëf ba mu way la man dinaa fexe ba jëf ko loolu noonu kon yéen a gis mu ni yaay sama xarit yaay sama doomu nday yaay sama xaw ma lan waaye loolu boo xoolee li mu way bi dafa manqué ci dëkk bi kon gars yi ñu dem déglu beneen séquence bi te ñëwaat ak ndaxte. gars yi damaa tiit sax gis ngeen dede ginnaawam gi xanaa dañ ñoo ay kayit non kii moom lii moom du naturel moom lii moom faa ministre de la justice xool ci ginnaawam gi baax na macha allah dal naa la fanaanoo lii raam ci ñag ba la jëm na ñëpp ne lii raam ci ñag ba la jëm lii raam ci ñag ba la jëm. gars yi gis ngeen sa waay li mu way neex na ndaxte xaw ma ndaxte dem seen jóge seen petit gàlle waaye lu neex a neex ma déggu naa sax ñaa am na jëkkër waaye jëkkëram perte na de xale bi macha allah en tout cas daal man daal maa ngi ci yow boo ma gisee sama vidéo rek woo ma ci suuf incha allah rabbi ndax teg naa ci yow kon gars yi yéen a ma gën a xam après ba waali ak mi yaa gisee maa ngi ñëw seen kaw quoi parce que temps yi nga ci dëkk bi du noonu di am seen xaalis di way lu leen neex mais yéen dinaa génne son dal seen kaw mais maa leen ziar bu baax Tawfekh Kër Baye Bëgg ci kaw ci kanam ñu abonné partagé leen wax ne Ameth Maïga léegi wàññi na ni yéen booy rek ci bëgg a wàññeeku neen rek jël sama numéro suuf incha allah kon gars yi abonné partagé like yi incha allah Kër Baye Bëgg KBB ci kaw ci kanam lépp ngir bëgg dab seen bànneex incha allah xaar leen ci yeneen bio ci yeneen programme yu bees ci yeneen ëllëg kon gars yi ciao. parce que tubaab bi def ne chaque grande femme y a un grand homme derrière lui. Chaque grand homme y a une grande dame. waaw ok. mu bëggoon wax maa ngi ko bëggoon wax lépp ci tubaab waaye yàq dégg nga